Aska TV sunu makaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk lislaam ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd ci nuyu yi te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wér ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def jàmm ci réew mi waaye yokk xéewal gi musal ci lépp loo xamante ne dog-dog la. di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe suñu borom dimbale leen rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lali hôpital yi yàlla suñu borom yëkkati leen ba ñu delluwaat ci seen jàmm waaye di ñaanal way dawle yi suñu borom yokk yërmaaneem ci seen kaw waaye fan nekk tamit gën a leen fi nga xam ne fi lañ bàyyi ko. su ko defee nag comme ni ngeen baaxoo àndeek ñun jotaay bi nga xam ne dañ koy amal sa 15 jours mu nekk jotaay bu am solo ñu tuddee ko jotaayu fàttalante. kon a xam ne na am na yoon bu jàlloon te nag mooy yoonu ñaareel bi comme ni lañ ko yàgg a waxee rek jotaay la boo xam ne topp ko am na solo ndax njëriñ yi nga xam ne moo fi wàcc. su ko defee nag comme niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen suñu mag ju baax ji di Sëñ Fallu moom lañu war a àndal ci jotaay bi comme ni ngeen ko miinee woon rek. su ko defee nag jotaayu fàttalante bi tey dañ koy tënk ci ñeenti tomb yoo xam ne moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen mu nekk ñeenti tomb yoo xam ne soxlaan na ñëpp waaye ñeenti tomb yooyu bi ci njëkk mooy mbootaay yi nga xam ne dañoo jug ngir jàppale daara ndax mën naa ne ay kuréel yu bëree bëri la yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi incha allah bëgg nañ ci def ak taxaw seetlu. ñaareel bi mooy liggéey bu réy bi nga xam ne sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim mi ngi koy taxaw ci dëkk bi di ci ànd ak mboolem waa Njaañ te mooy set setal bi nga xam ne ñu ngi koy def boobu tamit bëgg nañ cee def ak taxaw seetlu bu baax a baax ak soññee ci ngir nit ñi ñu gën ko fonk. ñetteel ba nag danañ wax ci li nga xam ne moo lëmbe réew mi te mooy mbirum borom ñaari tur yi ku ne xam ne ne jamono bi ñëpp a ngi ciy wax rajo yeeg télé yeeg yëpp ñu ngi ciy wax mu nekkoon mbir moo xam ne yóbboon nañ ko ci pencum ndawi réew mi waaye ku ne xam ne na mujjuta jàll ñu bëgg cee def ak taxaw seetlu jàngataat ko bu baax a baax ak kàddu yi nga xam ne mën nañ ko cee wax mu doon njëriñal askan bi. su ko defee ñeenteelu tomb bi nag dafay jëm ci li nga xam ne moom lañ dëgmal te moom mooy élection locale yi ku ne xam ne na benn semaine dong ci des loolu tamit bëgg nañ cee def ak taxaw seetlu bu baax a baax a baax ndax ku ne xam ne na saa bu jubee rek nga gis ay mbir yoo xam ne kenn miinu ko woon kon nag loolu suñ ko dëgmalee aajowoo na ñu waxtaan ak askan wi ngir ñu xam ban taxawaay lañ ci war a am. kon xam naa lii mooy tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane su ko defee dañuy jox Sëñ Fallu mu ubbi ñu doog a dugg ci waxtaan bi kon Sëñ Fallu bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah. suñu mbay si di ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan di ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fii loolu te wér di ñaanal sëñ Amar Diagne xalifa sëñ Mbay Diagne ak sëñ Mor Diagne Xaadimu Xaadim ak mboolem njabootu maam Jëgg Fatim gépp suñu Jëgg Diagne mboolem ñu tuddee ñoon ñu ngi bale ñu gis ñëpp suñu borom jàppale fi te may leen ak wér suñu ñi nga xam ne ñoo jiitu ci suñu borom yërëm leen ñu nekk ci lal hôpital suñu borom yëkkati leen ñu nekk ci kaso yi suñu borom génnee leen ñu nekk ci ay jafe-jafe xat-xat yàlla ñu ci yàlla génnee. ginnaaw ba loolu jàlle nag comme ni nga ko waxee rek ponk yooyu nga si baax juñu ko fi xëy na ci liñ bëgg ñëw def ci ay taxaw seetlu ay jàngat loolu sax mën naa bañ a nekk jàngat yu yaatu loolu yu gudd
waaye ku nekk rek am loo ci mën yóbbuloo ba bu ëllëgee boo ci gisee ne di kat war naa cee am taxawaay bi nga mën ko caa taxawee kon xëy na dañuy gàttal foofu rek su ko defee bàyyi la nga dugg si ci donc incha allah. jërëjëf suñu Fallu ci ubbi gi am na solo lool kon xam naa dañuy njëkkante temps bi rek ñu fas yéene dugg ci tomb bu njëkk bi te mooy kuréel yi nga xam ne jub nañ ngir jàppale daara ndax ku ne xam ne ne daara dafa aajo woon ndimbal lool rawatina fi jamono ji toll nga xam ne dafa tumuranke lool ndax ñu bëree bëri jàppeetuñ ko dara jàpp nañ ne sax amul benn maanaam ba tax na li nga xam ne moom la ñuy warlul ñenn ñi sax duñ ko warlul dara waaye nag ci tawfeexu suñ boroom xeertal ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara di njabootu daara wëlbatikuwaat ngir feddali seen kóllëre ci daara ndax ku ne xam ne am na mbootaay yu bare yoo xam ne jug nañ ngir jàppale daara waaye nag ci anam yu bare bari kon su ko defee rek suñu Fallu nga ñëw ci tomb boobu nga ñaaxaat ci nit ñi ngir ñu gën a jubluwaat daara gën koo dëgmal fas yéene doon nday ñi nga xam ne ñooy jàng daara waaye fas yéene doon seeni waajur kon su ko defee nga bëggoon ci tomb boobu suñu Fallu. waaw xam naa mel na tomb boobu nga xam ne moom nga indi am na solo lool te day mel ne tamit indi nga ko ci waxtoom muy lan daara ak ñi nga xamante ne ñoo jug ngir taxaw daara ndax dañoo wax ne moom day mel ne réew mi dafa am mooy ñaari daara jooju nag waroon a bokk benn ndey waaye jenn ndey ji moom dafa mel ne daa jël benn doom ja taxawu ko du xiif du rafle du mar jeneen doom ja des mu seetaan ko ba ñëpp teg ci seen bët doom jooju mu seetaan nag mel na ne am na ñoo xamante ne moom bëgg nañ koo taxaw ba du yëg rafle du yëg ak tumuranke ba tax mu am na benn ci ay mbooloo yoo xamante ne foo dem ci réew mi rek am na ay mbooloo yoo fa sos waaye fii ci suñu dëkk bi tamit am na mbooloo yoo xam ne ñii dañoo jaar ci daara ñii moom bëgg lu baax moo leen ci dugal ñu ne kat war nañoo def ay actes yoo xamante ne ay jëf yoo xamante ne ëllëg daara day yëg ne kat ñun ñi ñu ngi koy taxaw ba bu ñu xoolee bu yàggut rek am na mbooloo mu sos am na mbooloo moo xam ñoom jugoon nañ ngir lan taxaw daara tudde seen bopp soldat famille def jëf ju rafet mooy dem wuti ay dàll ak coono ba lu mu laaj donte sax ñoom amuñu dara waaye ñu dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm dem jënd ay dàll xam ne kat dongo bi moom waajur wi bu dongo bi amul dàll du ko jàpp jafe-jafe ndax day jàpp ne ab dongo moom war naa dox ci lu dul mu am dàll waaye nag élève bi moom ki nga xam ne mooy jàng ci école bi amul dàll dana ko lijjantil ba mu am dàll doon sax bu weer ne dana réel daal tamit du tee dana ko jënd dàll boobu du jàng mu ko tusul dàll ñoom nag ñu gis ne kon moom day mel ne dongo bi aaji woon na ñu taxaw ko di ko jëndal ay dàll ndax sëriñ daara bi ko yor borom daara ja ko yor bu ko amee bu fekkee tey ji am na yéene buy dox di sol dàll tamit xëy na mën naa bañ a toll ci di ko jëndal ay dàll ñoom ñu am xel moom ak taxawaay boobu jënd li mu ay dàll yu bari njaañ gi ak ni mu bëri ay daara ñu fas yéene tasaare ko ci daara yi fas yéene ko def mu nekk liggéey boo xam ne bu ñuy def am jot lay doon kon nag message boobu moom ñu ngi koy jàllale di wax ne képp koo xam ne bëgg nga bokk ci ñuy taxaw daara na nga xam ne loolu ab buntu gi noonu boo xam ne ibbeeku na sa kanam nga mën cee liggéeyal yàlla mën cee taxaw daara mën cee jariñ doomu aadama yoo xamante ne amul ku ko taxaw ñooñu tamit am na ñeneen mbooloo moo xam soswaat nan ñu leen wax wàllu ànd taxawu daara ñoom tamit seeni jëf daara yàgg na koo gis mbooloo moo xam ne boo sosoo yàgg na waaye ñoom li leen tax a jóg mooy bépp daara bu nekk njaañ bu fekkee daara ju aajowoo am ab tabax ab douche la wala yu demee noonu ñoom daal ñu taxaw ngir def ko ba bu yeggu jënd nañ ay lim ci ay basang yu bëree bëri séddale ko ci daara yi nekk ci dëkk bi indi ko ci kilifa yi suñ kilifa yi ñu séddale ko ci daara yi nekk ci dëkk bi ba daara joo dem tey jii basang yooyu ngay fekk ñu koy jëfandikoo buy jàng gone di ci toog kon maa day wane ne loolu ñoom seen liggéey
ñi ngi taxawu daara waaye yëmutut foofu tamit am yeneen soxna yoo xam te ne jugati nañ ñoom tamit gis ne kat xale bi jàng nekk ci école bi ay waajuram dañ koy du tilimee ñoo koy fóotal bu tilimee ñoo koy sang lu mu laaj lu mu manqué ñoo koy taxaw waaye xale bi nekk ci daara ji nag moom xëy na yooyu yëpp moom dañ ko koy ginnaawal jàpp ne moom loolu du problème du amul benn jafe-jafe bu ko deful garawut su ko defee nag léegi ñoom ñu takkatoo ñii di jënd ay saabu di dajale di seen dërëm di jënd ay saabu di ko séddale ci daara yi ñii tamit jaayante ñoom soxna yoo xam ne dañoo jaayante di ñëw ci daara ji di fóotal daara ji ñii altine ñii dimanche ñii ku nekk daara ji nekk ak bis ba la jagleel nga xam ne kon baabu day xam ne day mel ne jëf yooyu jëf yu am solo la ci daara ji ci daara yi ñu xam ne kat daara yi ñu ngi koy gis kon nag yii ñu leen citeel yii ñu leen tànnal wax leen ko ak yeneen yoo xam ne tudd ñu leen ngeen xam ne képp ku bëgg a jàppale daara rek ay buntu ngi noonu yoo xam ne mën nga tey yàlla jàppale daara te kenn du xam ne jàppale nga daara ku dul yàlla mi tax ngay jëf képp ku bëgg a jëf nga xam ne daal mbooloo muy dox a ngi noonu mbooloo yiy dox ngir bëgg a taxaw alxuraan ngir bëgg a taxaw daara kon nag nan xam ne moom yoonu baax suñu borom ubbil nañu ko ku amul xelum xalaat tamit yàlla boole nañu ñoo xam ne ñoom am nañ xelu xalaat taxawal lu baax ba woote ji kon nag léegi lay des mooy ku gis lu baax rek nga dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm ba bu ëllëgee buñ leen di fay mën ngaa fa yàlla ñoo xam ne moom lii ñuy def ñoom jubluñ ci dudut ëllëg nit ñi jariñu te alxuraan barkeem dafa yaatu lool njariñam fii lay tàmbali ci adduna ëllëg yoonu xam soogu ñëw ba ci sax am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo jaayante di togg ay ñam di ko indi ci daara ji chaque aljuma wala boog chaque ñii chaque alxames ku nekkoon daal bis ba nga jaayante kon daal ñoo xam ne yooyu yëpp tamit ci wàllu taxawu daara la ak yeneen yoo xam ne bu ñu toppee ponk bii mën nañ ci gën a yàgg ba temps ñu xat waaye ñoo xam ne daal moom junj nañ ci ay buntu yoo xam ne képp ku bëgg a taxawu daara mën nga ca jaar ñoom ñi nga xam si nag ñoo sos yàlla na leen yàlla dooleel ba fan bëgg a àgg ci taxawu daara yàlla suñu borom jàppal yéen ban àgg fa bu barkati Alxuraan karim bu delloo war na kàddu suñu taw si bu baax. ok jërëjëf suñu toll ci leeral yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek taxawu daara moom day mbir boo xam ne dafa rëy lool ndax comme ni nga ko waxee rek xale la ñoo xam ne dañ leen a war a toppatoo comme ni nga xamante ne noonu la ñuy toppatoo ñenn ñi ndax buñ nekkee ci daara yi yu bare dañ koy aajowoo te amuñu kenn ku leen ci war a jàppale ñu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu daara ndax daara suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo wàcc alquran waaye wax ne ñoom ñoo koy sàmm boobu nag du caagi ne sëñ daara bi donc mooy toog ci daara ji waaye ñi nga xam ne dañuy wut ay basan wala ñuy wut ay dàll wala ñuy ñëw di fóotal xale yi jàng ñoom ñëpp rek ñu ngi ci wattu boobu sëriñ daara bi mënut a boole di jàngale wëlbati ko waat di lijjante xale yi yëre yu ñu sol wala daal yu ñu sol ndax koo xam ne bu xëyee moom mi ngi ci mbaar mi di jàngale ñeneen ñi ci des xëy na gàdd seen i bagage dem wuti liggéey sëriñ daara bi nga xam ne moom demul fenn kon kooku yaakaar naa war nañ ko dimbale bu baax a baax taxaw rawatina ñi nga xam ne nag ñooy waytu tànk yi kon suñu tool ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi am na solo lool di gën a ñaaraat rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax mboolem liggéey yi ndax comme ni ko suñu tool waxee liggéey la yoo xam ne fay gi adduna lay commencé waaye bu àllaaxira nag mu gën a yéemati su ko defee nag ñëw ci tomb bu ñaareel bi te mooy setal bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi mu doon lu am solo di loo xam ne lislaam da ko bëgg lool waaw ndax barab yi nga xam ne fi la nit ñi di dajee lu ci mel ne marché nit ñi di fa dajee mbalit ma bari fa waaye hôpital yi ni ki noonu garage yi nga xam ne mbalit yu yéeme ñoo fay dajee mbalit yoo xam ne yu naqare li jëntalee doon waaye njabootum njaan ñëpp jug ngir setal dëkk bi loolu yaakaar naa mbir gënu ko rëy kon su ko defee rek duñ ci guddal dañuy jox suñ follu rek mu ñëwal ñu ci tomb boobu noonu. waaw si mbay si mu mel na tamit ba léegi
day mel ne moom ponk yi nga xam ne indi ko tey ngir ñu def ci ay jàngat daa mel ne ponk boo jugee boo ma ngi demaat day mel ne day am solo lool ndax ñun ñëpp xam na ne moom wàllu seet ak setal ak li ñu nekk ci ak njariñu adduna léegi nag njariñu àllaaxira soog a ñëw ndax ak loolu ñu naan ak kër dong bu fekkee toppatoo woo ko nit ki mën naa dox ba kàjj lu koy ba dégg lu ko lor wala mu dox ba fakkastalu ci lu ko lor wala sax mu dem ba feebar yomb ko lool te mu wér saa bu fajee feebaraat ban jàppale moom fekk boobu ñàkk seet moo ko waral léegi nag mbooloo mu mel nii jóg ci ginnaaw sëñ Mor Diagne moom Xaadimu Xaadim nga xam ne dara taxulee la jóg lu ngir taxaw njaañ ngir njaañ defar nga xam ñoom li leen jiital mooy kuy xëccoo njaañ mën ngaa xëccoo njaañ waaye ñoom li leen soxlaan mooy na njaañ mel na mu war a mel loolu tamit loolu la ñuy wax naan mbir moo gis rek maanaam suñu borom da ci jiital kenn mu feeñee ci xelam ci xalaatam ba askan wi léegi nekk njariñu ñëpp day mel ne ko mbaa lii da cee feeñ ndax moom la ko suñu borom jagleel mu feeñee ci am xelam moom suñu Mor Diagne waaye tamit mu gaaral ko ay kilifaam gaaral ko ñi nga xam te ñoom la war a àndal liggéey bi ñoom ñu rafetlu ko ànd ko moom ba ñetti weer yu ne nga xam ne danañ dem ci marché bi marché ba nga xam ne kuy xëy di dugg fa nga jëm ñii jaay fa lañ jëm ñii jënd fa lañ jëm ñëpp foo fay dajee léegi nag lañuy togg ci kër yi di ko jëfandikoo ci marché ba lay jóge kon marché ba bu setut mënuñoo am lekk gu baax léegi moom mu jug ànd ak mbooloom njaañ waa njaañ gépp ñu jug taxaw ngir setal marché ba ba fépp foo xam ne mbalita nga fa ñu fexe ba jële ko fa yóbbu ko fa mu war a nekk ba bu ëllëgee kii ñëw di kii ñëw di liggéey si moom day agsi rek ànd ak xol bu yaatu ak xol bu sedd ndax imagine nga ñëw ci foo xam si bu agsi fii kat ni mu daan taq ba yow doo mën a sax lal bu baax ngir mën a jaay tey ngir coono boobu ñu teggil la ko yow ay mbooloo moo xam ne dañoo jóg ngir setal ñuy setal marché bi ba mu set ba léegi kon ba lekk bu baax ak jaay bu baax man fa am ñu jóge fa ne léegi dem fan ci hôpital bi ndax lekk moom li ci topp mooy fexe ba wér kii wérut bu demee ci hôpital bi mu si gën a taq fa mu jóge kooku moom mën naa bañ a yaakaar ak wér taxaw ngir setal ko ba lépp loo fa nekk loo xam ne waru faa nekk ñu jële ko fa ndax bu fekkee amatu toppatoo rek da nga seen koo xam ne dana faj ba pare lan ko fajee ba léegi ñu génn ko ci mbari mën na ko bàyyi foofu ku xamul dara mën naa ñëw laal ko jële ci feebar xam nga booy xool ku fa topp fa setal doonte benn mbalit moo fa jël la ne wóor nañ ñëw mel na nga ko sowee junni bakkan ndax alxuraan daa wax ne min ajli zaalika katabnaa alaa banii Israa'iila annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasaadin fil ardi fakaannamaa qatala naas jamii'an waaye ne ko man ahyaa fakaannamaa ahyaa naas jamii'an maa kun baa boo fi taxawee su kaw suuf moom boo fi nekk leen di rey nit wala boobu ngay yàq def loo xam ak yàq lay jur ci maanaam ci dëkk bi wala boog ci askan wi loolu nee na baa yàq ku yàq suuf si yéen a yam kon nag boo fi defee loo xamante ne luy jariñ la luy jariñ askan wi la luy jariñ dëkk bi la ne la wër naa kon ba yàq def nga kon loo xam si moom mel na nga jariñ adduna bépp boo fa jógee nga dem ci jumaa ji ndax ñoom bayiwuñ fenn ku bayiwul armeel di seet seetal armeel di seet seetal marché di seet seetal jumaa di seet seetal hôpital di seet seetal mbedd kër yi ba ci yooyu sax am na ci kon ba day war ne daal dëkk bi ñu ngi ci yoon woo xamante ne suñ ko wàccut ba liggéey benn dëkk buy gën a seet njaañ du am ndax lañ daa wax rek bu mu xëyee suba ku nekk seet seetal sa buntu kër ak sa mbedd bu waaw mbedd mi dana set biir kër yi dana set waaye marché bi nag moom mbooloo mi ànd na dem seetal ko hôpital bi noonu jàkka yi noonu ndax ñooñu day jàpp na lépp mbooloo mi la kon nag liggéey la boo xam ne ñu ñaan yàlla mu gën koo yëkkati mu gën a jëm kanam suñ Mor merci moom la ko suñu borom jaar ci moom ak ay kilifaam yéene jiñ ci am ak xalaat biñ ci am ak njariñ liñ ci yéene doomu aadama yi yàlla nañ ci yàlla jotale te ñu ànd ko ñoom ci barkeb alxuraan ñoo xam ne daal liggéey bu am solo la saa buñ ci àggatee moom képp ku nekk ci dëkk bi ku yeewu ci dëkk bi te amoo benn ngànt na nga xam ne kat dem ca liggéeyal yàlla moo gën ci yow leneen loo mën def lu dul moom bu fekkee amoo benn ngànt ndax loolu liggéeyal yàlla suñu borom la maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ci Serigne Touba foofu rek la jaar xëy na setal duy laay yooyu
léegi nag kon ba ñun ba léegi buntu yooyu tëjuwut ñu ngi fi tijjee ko ba léegi ku bëgg yàlla rek mën nga caa jaar kon nag yàlla nañu yàlla defal am xelum dégg ak mën a topp ndax ëllëg ñu mën a jariñ ndax ku la bëgg a jariñ faw dana liggéeyloo ñoom nag bëgg ñu jariñ dong moo tax ñu ñuy liggéeyloo kon nag ñu yàlla nañu fekk foofu ñuy xoole foofu ñuy ñoddi ba bu ëllëgee ñu mën a jariñ waaw ñu jégalu bu baax ci kër yi jërëjëf ci tomb boobu am na solo lool comme ni nga ko leerale mu nekk wàllum set setal bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi comme ni ñu koy waxee rek mu doon mbir moo xam ne waxuma la njëriñal doomu aadama rek waaye dafay njëriñal mbooleen ñi nga xamante ne dafay dund waaye bu ñu seetee ci lislaam seet dafay loo xam ne dafa am wàccuwaay bu rëy rëy ndax dañuy wax ni ak tuhuru satrul iman maanaam laab mooy xaaju ngëm buñ ko xaajee genn wàll bi lépp set la te ku ne xam ne nag suñu borom balaa mën a recevoir ab jàmm faw dafay laab te mooy boo bëggee julli dañ naan la demal nga jàpp ba pare ndax suñu borom moo ne yaa ayyuhal lazina amanu iza xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum kon mu doon loo xamante ni suñu borom dañu koo jàngal te yëguñ ko kon war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ndax set moom dafa baax ci wàllum wér-gu-yaram rawatina sax lekk yi nga xam ne moom lañuy jëfandikoo ku ne xam ne dañ ciy sàkku ak set kon loolu yaakaar naa am na solo lool ñu ngi jaajëfal bu baax ci kàddu yi am na solo lool su ko defee daal di gën a ñaaxal askan bi rawatina waa Njaañ ñu gën cee taxawaat bu baax a baax ndax liggéey la boo xam ne ki ko santaane jàpp naa ne nit ñi ñoo ko ci ëppal intérêt ndax bu fekkente ne marché ba li muy rëy amu fa ab place waaw kon kooku yaakaar naa liggéeyal yàlla moo ko tax a jug kon su ko defee rek nañ ci gën a taxawaat bu baax a baax kon su ko defee suñu toll ñëwaat ci tomb ñetteel bi mu doon mbir mi nga xam ne comme ni ñu ko waxee sànq lëmbee na àdduna aw turam daj na fépp xaw tuuti sax maanaam mu jot corona ci siiwaay te mooy mbirum borom ñaari tur yi mu doonoon mbir moo xam ne yóbbu woon nañ ko ci pencum ndaw réew mi ngir lan ñu criminaliser ko mooy ñu jële ko fi ba képp koo xam ne gis nañ mu koy def ñu teg ab daan ci kawam waaye yàlla dogal na ñu daal di gàntal dossier boobu kon su ko defee nga indi ci say jàngat su ko defee mu doon njëriñal jullit ñëpp. waaw ba tey di ñëwaat ci kii bi nga xam si wax nga ko fi ñu wàllu procès boobu ñu wax ne moom procès bi daal jàngat bi nga xam ne moom lañ ci am muy day wane kon pencum ndawi réew mi ci boppam ña fa nekk ñi ci ëpp maanaam askan wi nga xam ne moom la fa nekkal day mel ne kon waa ñoom loolu seen jëf yi fi mu wanewu ko bu ñu xoolee li am ndax bu fekkee dañuy mbooloo mi waa askan wi ci boppam ay jëmm ñoo jug wax ne kat ak mbon mi ngi jóge fële di ñëw ñu gis ñoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw di leen dooleel ñu bëgg mën googu tasaaroo ci adduna bi ñu ñëw ñoom ñu teel a jug fagaru ndax loolu ñaan xoddi ko bala ngaa lakk de wala boog fagaru moo gën faju maa dem ba mën nga agsi ngay jug di xeex loolu moom moog jaan ñëw ba jaan ngay topp ci wati soo doom ñëwee moo tax kon baa nii ñu def noonu takkatoo fépp fu mbooloom diine nekk seen nga ñëw bokk ci mbooloom bi ñu tudd ànd defar jikko yi léegi ànd sàmm jikko yi ñu jug dem ci bépp xalifa général boo xamante ne mi ngi ci Sénégal ak moo xam ci église bi ak fépp foo xam daal mbooloo nit maanaam jëwriñ nga fa ku fa nekk kenn nga fa jiite mbooloo dem nañ ci yow ban mboolee kàddu yooyu yëpp ba agsi ba dajale askan wi xamal leen ko ne ñu ngi ko fépp dem nañ fa yéen tamit ànd ngeen ci ñii ñu ànd ñu dépp ñu tëgg seen procès yóbbu ko ensemble ñu delloo ko kon daal loolu li ñu ci war a jàngat mooy lan li ñu wax rek muy day wane ne kon ñi nga xam ne ñoom ñoo delloo loolu ginnaaw te xam ne kat lii bu ginnaaw bu yàlla ak yonente bi jàllee sax ginnaaw yàlla ak yonenteem bëgguñu ko waaye jëmmi askan wi leen fal bëgguñu ko
ñoom tamit sëriñ si lañ yilif bëgguñu lii boo demee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg nga dem Serigne Babacar Mansour bëgg ko nga dem ci beneen yoon wooy mën di dem baa ngi ñoom bëgguñu ko dan li ñu ànd mooy nan ko criminalise kon daal li ñu war a mooy lan askan wi li leen bëgg man lañ fekk si ndax ñoom askan wi moo def bàyyi maanaam ku fay ko salaire xaalis askan wi nga fay ko kon nag ba nga fay dem tamit li nga xam ne nag askan wi laa fay nekkal kon nag li jaaroo mooy ci ñoom ku fa nekk maa lan lay saa boo xam si soxla askan wi agsi nag nga taxaw ci soxla ak askan wi ba askan wi am nañ bëgg au lieu que ngay bañ a taxaw ci ngay wan ginnaaw soxla askan wi ñu taxaw ci ñeneen seen soxla ñoo xam ne kon daal moom jamono ji lim laaj mooy lan ñun ñëpp ñu àndandoo takkutoowaat di xam ne Sénégal ñun ñoo ko mën a defar li ñuy xeex mi ak mbon takkutoo dong ñu bañ a découragé wu bañ a bàyyi xam ne kat moom ñu gàntal ko du tax ñu ne kat jeex na ndax diine moom du fi jóge mukk ak mbon buñ bëggee mu jeex tamit buñ ko fi bëggee am tamit dañuy sonn waaye dañuy xam ne moom suñ taxawee nañ war a taxawee ñun gën a tëggaat si waa ànd sam jikko yi buñ gën a taxaw gën a tëgg seeni xalaat gën a xool nañ war a def mu nan xam ne waa Sénégal gépp daal ñu ngi seen ginnaaw man jàng bi ma ci maanaam moom la soo dee tamit ñu ñaanal leen yàlla ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg bi muy lan nañ ko criminaliser loolu mooy suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp loolu nag li taxoon ñu bëgg ko mooy lan ñun mag ñi raw nan ñun ñi nga xam si bàyyi ñoo fa nekk criminal léegi ñi des mooy lan suñu ñu war a ñëwaat ndax ñooñu buñ dikkee xamuñu li xew li ma la ko mën a misaal mooy corona ji boppam bu fekkute yi ñun ñi xam ne wax nañ ni ñu koy moytoo wax nañ mandarga yi kon baa xam nañ ko waaye nag ñeneen ñi war a ñëwaat te xamuñu ko boo liggéey kooku moom bu xamuñu ñu koy moytoo moom lay daw jëm ci boo xamul mandarga yi mën na koo dal tamit doo xam li corona la kon baa daal loolu mooy mbon gi rek kon nii ñaan yàlla mu dooleel ànd sàmm jikko yi ba lii ñu bëgg buñ ko amul léegi tamit jëmmi jamono ñu am ko nga xam ne ndax dund gi ba mu ngi fi nguur ku nekk ci foofu tamit ci pencu ndaw réew mi nga xam ne moom bu mu war askanam nga xam ne dañ ko fay fal te ab diggante rek lay doon du yàgg mu jugee fa benn mu dem wala mu démissionné wala ba kiiwam jeex kon nag fexe ba rafetal ba boo àggee xam li nga war a wax waa koñ ba da ci am solo waaye juróom-ñeenti nit ñu afan daa wax ne wakaan fi mel ne tisxatorati yu sudal fi laat masi waa buntu waa tisxatorati day mel ne léegi moom ñu ne kat léegi nga xool projet yi bi ñu demee ci pencu ndaw réew mi juróom-ñeenti nit ñoo tax ne du fi amee kenn doo nga wax ne dana fa am léegi juróom-ñeenti nit ñi boo xool ku fa nekk ku nekk mbooloo moo la fa bàyyi maanaam mbooloo nga fa nekkal sa dëkk ñoom nga fa nekkal comme daal day mel ne wakaan fi mel ne tisxatorati yu sudal fi laat da nga alxaan day ñëwee foofu di wax ak ñoom nag waaye nag moom waxi alxaan moom mi ngi noonu dëppoo ak jamono saa su ne day dëppoo ak jamono waaye ñu xam ne moom sagam ñi nga fi jiitu ñoo doon xeex ak ñoo fi bëggoon jëlee ak leer te mën ñu ko ñoo kasaay tamit loolu noonu rek lay demee moom insha allahu rabbi li ñu bëgg bis nañu ñu am ko ñu bañ a découragé bañ a yokkat bañ a bàyyi rek insha allah. ok jërëjëf ci leeral am na solo mbir moo xam ne yaakaar naa képp ko amee ak iman ci tuuti rek mbir la moo xam ne ñor na la lool ndax ba nga xam ne Sénégal li leen suñu borom defal ci ay nit ñu baax waaye doon ay nit alxuraan loolu rek yaakaar naa aw tagg la koo xam ne loi bi fu waay ma nekk bu déggee ne dañ koy wala Sénégal xelam wuta daj lu dul luñ war a nangul kon nag yaakaar naa mbir la moo xam ne mën naa bàyyi xel waaye bu ñu seetaatee lii day mbir moo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a taxaw défendre ko ndax ña ko daan def xoolal mbugal mi leen yàlla teg ndax dana fa ja'alna alayha saafilaha dafa yónni Jibril bi mu ñëwee dafa tibb suuf sa bi ñu ko tibbee yëkkati ko ba muy waaj ak asamaan nga xam ne wax na ne sax ganaar yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñi ci kaw doon nañ dégg seen sab yi waaye yemu ca de mu wëlbati ko daal koy këpp ñoom ñu féete suuf waaye yàlla yemu ca wa amtarna alayha hijaratan suñ borom daal di taw ay xeer ci seen kaw kon loolu yaakaar naa mbir la moo xam ne suñ borom moo njëkk taxaw défendre ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni képp koo xam ne gis ngeen muy def loolu kooku nañ ko rey kon nag lii ñëpp war nañ ko xam ndax buñ demee ba ñu mu nekk mbir moo xam ne daal jàpp mooy dara mel ne daal suñu borom waxu ci nag loolu yaakaar naa mën naa bàyyi xel bu baax a baax
su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw yor atte yi ñooñu it war nañoo bàyyi xel bu baax xam ne atte bu ñuy def suñ borom lañ ci war jiital xool ca intérêt bañ a xool benn intérêt doomu aadama ndax liñ waxoon kere rek maanaam lépp lu yàq rek xaalis moo ko yàq xaalis moo tax nit bàyyi diineem bàyyi ngorom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon xeet wu ne am na natt bu leen yàlla teg waaye nee na man sama xeet natt bi leen yàlla teg mooy alal kon alal moo tax ñu jaay seen ngor waaye li yàlla santaane ñu bañ ko def te suñ borom nee na woon man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun loolu yaakaar naa mbir mu mat a bàyyi xel wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom am na ñaari nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci moom maanaam amoon lu dox seen diggante ñuy xuloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee kenn ki wax nañ ne dafa woomal dafa am alal kenn ki nag ab faxir dafa ñàkk waaye bi ñu ñëwee yonent bi moom la nga xelam jox dafa jàpp ne moom kii ñàkk moom xelam muy ko muy tooñ koo xam ne dafa woomal nga xam ne bi mu ñëwee dëgg ko da koy jox ki nga xam ne dafa maanaam dafa ñàkk ndax jàppale na moom ñàkk gi mu ñàkk moom du jéegaane dem naa day tooñ kenn waaye suñu borom ne ko na nga xam ne ku maanaam ku ñàkk kii moom moo tooñ kii nga xam ne moo ñàkk moom moo tooñ kii daal di wàcce aay daal ne yaa ayyuhal lazina aamanu kunu xawwaamiina bil qisti shuhadaa lillaah walaw alaa anfusikum na ngeen àtte ci dëgg ngeen jiital ci yàlla donte àtte ba sax di ngeen maanaam seen intérêt du maanaam amu leen ci intérêt ndax lu bari na ñoo xam ne bu ñu àtte dara duñu xool intérêt suñu borom seen intérêt dañu xool lu seen aajo fajoo kon yaakaar naa loolu mën nañ cee jàng ne jiital àtte suñu borom mu ëpp yool ndax boo seetee li mu wax ci aaya bi nee na fallaahu awla bihima maanaam jiital yàlla ci àtte boobu moo gën ngay jiital sa bopp awil waalidayni wal aqrabiin doon sax say ñaari waajur la sax xoolal la yàlla wax rek kon loolu yaakaar naa war nañ cee jàng bu baax a baax xisatul marjum tamit mën nañ ko cee jàng ndax benn waay boo xam ne dafa njaalo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem mu dem dab ko daan ne ko man de dama njaalo mu ne ko ndax dangaa sengewu mooy ndax mas ngaa am soxna mu ne ko waaw mu dox ko ndigal daan ne ko demal ñu àtte la nga xam ne ba mu àggee dañ ko jam mu faatu ndax loolu mooy àtte ci lislaam bu fekkee ne dangaa njaalo te fekk ne sengewu nga sa àtte mooy dañ lay jam ba nga faatu kooku bi ñu ko jamee ba mu faatu ñu daal koy jël daal koy denc ñaari waay daal di topp Yonent bi di jëw waa jooju nga xam ne moom lañ rayoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dox ba àgg ci benn mbir dafay taxaw daal di xaar ba ñaar ñooñu agsi mu ne leen yéen ñaar ñi lekk leen mbedd mi daal di giiñ ne leen waa ji ngeen di jëw te mooy ki nga xam ne dañ koo jamoon bi ne leen kooku gis naa ko ci àjjana muy diri ay malaan xolo kooku dem ba ci Yonent bi na ko damaa def nangam nangu ci àtte ko kon loolu yaakaar naa mbir la moo xamante ne buñ ko jàngatee dana am solo lool kon xam naa duñu guddal waaye ni nga ko waxee rek mën na sëkk su ko defee nag ñëw ci jeexantalu tomb bu mujj bi te mooy mbir mi nga xamante ne moom lañ dëgmal te mooy wàllum fal ak folli su ko defee rek loo ci mën a jàngat ndax mbir la moo xam ne saa bu teeroo rek daanaka dëkk bi day yëngu ak fu mu mën a doon rek waaw su ko defee nag nga indi ci ay kàddu yu am solo yoo xam ne dinañ ko mën a jëriñu. waaw moom xanaa moom wàllu élection yooyu ngay wax fal folli yooyu jàngat bi ñu ciy def moom xëy na mën naa bañ a gudd lool waaye liñ ciy wax daal mooy maanaam réew dafa nekk élection locale nga xam ne foo dem rek ña fa nekk ñoo ko fay foofu nga koy def waaye nit ku loo xam si moom dangay nekk sa dëkk génn fa dem ci beneen dëkk di ko fa def léegi nag kon ba fekkee tey message bi wax na wàññi naa koy wax waaye nag képp ku koy dégg rek ak foo man nekk na nga xam ne ci nga bokk ndax ñi nga xamante ne ñooy xëccoo te nekk fii ci dëkk bi ñoo xam ne ñoom ñoo xam ne ñoom ci boppam ñoo bokk dëkk bi waaye ñoo bokk askan wi waaye ñoo bokk tamit tund wi ndax kenn lu jiitu lii dañ daan demlante di dikkalante di waxante wax ju rafet kon ba lu mel ni wurtu accès rek te mu nekk loo xam ne bu accès day romb jàll ba tax ku nekk di wax sa morom loo xamante ne ëllëg boo ko gisee da ngay rus wala boo doo bëgg a dajeeg moom ci boo dajee moom da ngay bëgg a ñëw ngir bañ a dajeeg moom ngir kàddu ko xam waxoon nga ko ci bi ngeen xëccoo lii ñu xam ne que lii ñu xëccoo ñoom ku ko ci yor
maa li ma déggoon kenn wax ko daan ne moom li tax muy xëccoo ngir bëgg a defar fa mu dëkk la ndax jàpp na ne kat bu fekkee tey jii moom toog na téye loxoom bañ a dugg ci xëccoo ëllëg yàlla mën na koo laaj waaye nag nee na moom bu ñàkkoon du ko teree nelaw lan moo koy teree nelaw mooy mu dem ba am mu xëy ñu ne moom lañ jox dëkk bi moo ko war a yor mooy mairie bi nee ba moom loolu moo ko war a teel loolu moo koy tee nelaw ndax boobaa moom bëgg na léegi fexe ba am ndam bañ a am gàcce ci ñi nga xam ne ñoo ko fal kon baa ñoom ki ngay wooteel bu mu tax ngay xas kële ngir ne kat ànd ak moom te xam ne li ñu waxoon rek fii ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi ñii sàkku génnuñu dëkk bi ñii woote génnuñu dëkk bi carte d'identité yi ñuy woote tamit génn dëkk bi kon daal nga xam ne lépp benn képp la ñoo ko mën a ànd defar ko mu jag waaye ñoo ko mën a ànd mu yàqu ko mu yàqu ba dootu jagati kon nii yóbbante ñëpp daal suñu kàddu di wax ne buñ ci àgg yàlla nañ ci àgg ci jàmm te romb ko ci jàmm te ki nga xamante ne moom yàlla dogal na moo gën ci moom mu gañe ko moo gën ci dëkk tamit mu gañe ko yàlla jox ko ak comme mën a doon ñoo wax daal moom ñu ñëpp jiital jàmm rek tax na buñ jiitalee jàmm rek fi xaw buñ jiitalu jàmm tamit jàmm rek fi xaw kon nag li ndax ku jiital jàmm aywa seconde lay jëm si kon nag leen jiital jàmm ndax loolu mooy tax ñu am luñ bëgg wootee ñëw jàll ci jàmm fu waaye di nekk di def sa kii la ngay wax na nekk wax ji rafet la ngay wax na nga xam na nekk wax si ku la yowoon ci ay nelaw nga mën kaa waxaat ku la loon ki nga xam si moom ngay xëccoo nga mën kaa waxaat te doo durus ndax loolu da ci am solo ñu bàyyi xel ne lu ñu wax fii ci suuf rek ëllëg yéen xam ne danga ko waxaat bëgg lu neex doomu aadama bu mu tax ñuy wax loo xam si moom fas ñu ko yéene def ndax ba loolu ci war la bokk jàkkaarloog mbooloo mi di leen wax bu ngeen ma joxe dinaa defal nangam dinaa def nangam te yow si jëm bopp da xam ne que lii bu ñu ko joxe moom fas ko yéene def da ngeen ko wax ngir bëgg def ci leer rek loolu moom war na kon nag war nañ ko wat ndiku ñun ñëpp ñi sàkku nañ wat ndi ko war ñi leen defar tamit nañ wat ndi ko war ndax ki nga xam dañ kaa ger mën na nga ko ger kooku tamit war na jub ne dangay woote ji kii ñëw jox la nangam ngeen ko wooteel ko kon yow léegi dangaa war ndax la dangaa jaay sa bopp dangaa jël dëkk bi léegi tay la ko ndax yow fekkee lu mu mën di jox rek loolu dëkk bi moo ko war a gënal seet yow sa jëm ti moo war a gënal kon ñu ngi jéggul baax ci guddal gi yoo xam ne bu ñu ko toppee tamit wax ji mën naa gën a yaatu ba njariñ ji mën naa tasaaroo waaye kon ñu gàttal ko foofu incha allah. koy jërëjëf suñu Fallou ci leeral gi tomb mujj bi am na solo lool di ñaan li nga xam ne moom lañ dégmal daal ñu jàll ko ci jàmm waaye comme ni nga ko waxee rek ki nga xam ne daal mooy ki gën ci dëkk bi mooy ki nga xam ne bu fi toogee dana taxawal dëkk bi foo xam ne foo wuñ ko woon comme ni nga ko waxee rek yal na ko suñu borom jox ko waaye mu doon mbir moo xam ne ni nga ko waxee am na solo lool rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo mbir mi comme ni nga ko waxee war nañoo seq jàmm ndax nañ xam ne mbir la moo xam ne balaa yàgg mu jeex ñu xëyaat di nettali naan kii moo defoon nii kii moo defoon nii te yaakaar naa nettali ba rafet am na solo kon mbir la moo xam ne daal war nañ ko def ci yar ak teggin waaye bañ a xiiroo ko ŋaayoo wala di sànnante ay kàddu yoo xam ne amul benn njëriñ buñ toj dara buñ yàq dara ndax lépp suñu alal la génnu dëkk bi waaw buñ tuurante dara buñ waxante kàddu yi ñaaw na doon mbir moo xam ne daal nañ ko def ci jàmm ak salaam ndax nañ xam ne ay wax falut kenn kon lii fal kenn mooy carte yi nga xam ne moom la ñuy joxe kon loolu yaakaar naa mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax nañ bàyyi xel ne fitna moom saa bu jugee rek du yam ca ka nga xam ne moo ko taal waaye ñëpp lay maasale moo taxoon suñu borom na wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassatan kon loolu yaakaar naa bàyyi xel bu baax a baax daal kon xam naa dafa mel ne émission bi xaw naa gudd tuuti waaye fii lañ koy yemale di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax rek mu doon loo xam ne ñëpp a koy mën a jëriñoo waaye lépp loo xamante ne tamit njumte la ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax xam ne am yeneen wax rek moo ko waral kon su ko defee suñu borom bu fekkee am nga looy tàggatoo rek ñu tëj incha allah taala. waaw suñu kàddu tàggatoo yoo xam ne moom mooy. ñaan di ñaanal baax Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi. di ñaanal suñu Mor Diagne ak suñu Jaga mboolem njaboot maam Jaga Fatim gépp di ñaan di nuyu waa Njaañ gépp
di nuyu di waa Askan TV di ñaan yàlla mu gën koo dooleel ba mu gën a jëm kanam di wax ne moom lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek bu dee lu am njëriñ la moo xam ne ci yàlla suñu borom la bàyyi ko te mooy lu bëggoon ñu tamit waaye bu fekkee ne loo xamante ne moom wax ja dafa dëng wala boog am lu ci ñagas nga xam ne combat ci nit ñi la ci suñu doy di la ndax alxam daa xam ma asaabu min hasanatin fa min Allah wa ma asaabu min sayyi'atin fa min nafsik kon baa ñuy jégalu baax di baal ak ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan yàlla dafa ñu jàmm ak xéwal ak sutura musal ñu ci bépp gàllankoor ak bépp pakk ci waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ok jërëjëf kon lii ma nekkoon suñu émission tey jotaay fàttali di wax rek ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi waaye di topp jotaay yi nga xam ne moom la ñuy def waaye di ñaanal waa télévision bi ñaan suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a dëgëral bu baax a baax ba fi ngeen yéenee àgg daal yàlla ngeen àgg fu kaw seen njort ñu leen koy ñaanal bu baax a baax ndax wax dëgg fi yàlla seen taxawaay am na solo lool rawatina taxawaay boo xam ne dafa jëm ci diini ak lépp loo xam ne dafa jëm ci njëriñal askan bi ndax am na ñoo xam ne ñu ngi yore yu mel nii waaye te lañ ko jëmee nekkul loo xam ne lu am njëriñ la kon nag ñu ngi leen di ñaanal tawfiq suñu borom defal leen ko kon loolu moo nekkoon jotaay tey bi wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin